mais Parcelles moom gisagul ko. gisagoo ko yow foo ne. maa ngi fi. man de gëm naa ne man ci li ma gëm xam nga nit moom gëm-gëmam rek lay wax 100% Parcelles moo gën a suudewu ko yeneen 100% yi. ci sa gis-gis. ci sama gis-gis man ak suma gëm-gëm. Papa Sow Parcelles la dëkk mais écurie Fass la nekk. mais léegi. kon kay des na seen 100% des. non nan la desee. motagul. lu tax motagul écurie yi Rock Énergie wala bu dem ci beneen écurie bu nekk Parcelles. waxuma la ñeneen ñiy def 100% am na ñoo xam beneen écurie lañ nekk bokkuñu écurie affaire du écurie mais dëkkuwaay la ak gox Papa Sow fan lay fanaan. très bien kon loolu la 100% Parcelles kañ boo ko déggee mooy ku yeewoo ci dëkk bi di dallu ci dëkk bi te ñoom affinité bi ñu am ak waxtaan bi ñu am suudewu ñooy àndandoo tout récemment gis nga combat Balla Gaye ñoom ñëpp ñoo àndandoo dem Espagne te Modou li mu bëggoon combat bi ñoom Franc ak ay Gora Sock ak ay Yékini Junior Papa Sow ñoo gënoon bëgg combat bi parce que tamit nit ki bàyyi yitteem yëpp bàyyi léppam Papa Sow marié la dafa bàyyi soxnaam ñu dem nekk regroupement dekk ay weer Espagne jóge fa nekkaat feneen comprendre nga yàlla nag moo ñëw yàlla xañ na ko ci Balla Gaye may ko ci Eumeu Sène àddina noonu la yàlla dalay may fii xañ la fii rek. waaw fan yii ñu génn femme yi fi jot a xew. xam naa ne jot nga ci. affaire daara yi. waaw affaire daara moom xam nga am na ñoo xamante ne ñu bari jaaruñu daara moo tax mënuñu xam mais man jaar naa daara te jaaruma benn daara jaar naa ay daara comprendre nga jàng naa mais yoonu góor la yàlla joxul lu yomb quoi comprendre nga parce que góor dëgg li tax ñu naan góor da nga war a nekk góor quoi di def yi fi góor te boo demee daara mais nga def li la sëriñ bi di sant mais doo am ak problème ak sëriñ bi mooy comme nga dem école rek ñu ne la 8h nga war a dugg nga dugg 8h ñu ne la midi nga war a wàcc wala 13h boo respecté heure yi doo am ak problème ak ki lay jàngal mais bu ñu la santee ne la jàngal wala nga def lii nga bëgg dem bëgg ci boole lenn te gis nga li tax problème yu bari di am mooy benn booy dañuy jàng bëgg daw wala bëgg delluwaat seen kër te ni ngay gis daanaka ñëpp ñuy dem daara amaana am na ñoo xamante ne dañuy teel a yóbbu seen doom daara pour ñu jàngal leen xam-xam jàngal leen ñu xam coono àddina nga xamante ne bu ñu fa jógee dinañ mën a xam bu baax na la ñuy def mais ñi ci bëri dañuy téye seen doom yi ba commencé ñu yar leen yarin goo xamante ne amaana mu ngi leen di ëpp loxo ñu dem ñu jël ko jox ko borom daara. waaye tamit démb yaakaaroon ne yóbbu xale daara. jàng diineem. est-ce que loolu jar na ay chaîne xale wala nga dóor ko ba dagg yaram. waaw léegi loolu tamit jar na ko. waaw léegi benn bu ñu la yóbbee daara ñu yóbbu la daara Jurbel nga fàq dem daara nga dem Gosaas bëgg fa nekk fàq waan ñu lay wër di la wër parce que borom daara bi moom mooy responsabilité léegi des fois mën nañ la wër lu yàgg du la gis léegi coono googu noonu ñi di bàyyi dem di la seeti ñenn ñi ñu ngi toog foofu amuñ dara luñ def ki leen war a garder wala ki leen war a jàngal du tal ñooñu mu ngi tal doomu jàmbur bee parce que tamit fii ku nekk boo sañoon boo juree doom kenn du ko gën. waaw bu ñu jàllee ci loolu dégg naa sans say wax. góor day def yëfu góor. waaw te temps yi tamit déggaat nga fi leneen lu xew. mooy góor ñi léegi dañoo jël dóor. dóor seen jabar yaa fi dégg yàqu dara. dóor seen jabar rey wala dóor lakk dóor indil mandarga. waaw loolu moom man ñi koy def moom yaakaaruma ne sax ay nit lañ wala ay góor lañ parce que vraiment tamit yàlla jigéen daal man dama ci xam maanaam pour wax bi gàtt mooy yorin bu rafet ak suturaal ko mën ko muñal nit ki nag boo demee ba xool ko ba ne bëgg nga ko ba dem ba ñaan ko ba ñu may la ko man yaakaar naa même bu bonee sax yow war nga ko suturaal yow
parce que tamit yaa bàyyi ñëpp fii xool ko mu doy la nga dem nga joxe can gi ñu may la ko soxna kon lu ci mën a nekk assumer ko man de noonu laa gisee waaye nii dóor moom ñooñu moom xaw ma ci ñoom dara quoi vraiment.